Youssou Ndour ak Bouba Ndour dem nañu séti ji Coumba Gawlo sék ñaari frère yi nak dañu dem néméku ji la diva musique sénégalaise de Coumba Gawlo sék ñepp xam nañu Coumba Gawlo sék fan yi dafa fébaru rare nak moko dal ba taxna ñu téré won ko way mom nak fan yele passé gennon na nan bayé gum na way mom nak dafa fébaru rare moko dal ñu koy ñaanal jamm ak salam ñom Youssou Ndour ak Bouba dem nañu woné ni ñu koy jappalé diko ñaanal machallah bu ko défé nak n.pendao production mi ngi koy ñaanal wër gu yaram ak jamm ak salam képp ko xamanténé ni da nga fébar yalla nga am jamm ak salam di len wax ni seen yitté moy suñu soxla n.pendao production képp ko xamanténé nak abonné ko ñu ngi lay ñaan nga abonné dal di activer cloche bi kon nak mbokk yi machallah contane nañu ak yeen Yalla nakom Yalla may wergu yaram ak bolem julit.